mbokki internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm suñu jàngat. Professeur Meissa Babou daal di àddu ci li ñeel président Macky Sall ak troisième mandat bi nga xam ne ñëpp moom la ñu njort moom nag moo nekkoon ganu suñu naataango yi nekk ci Sunugal 24 daal di yëkkati ay kaddu yu am solo jagleel ko li nga xam ni mooy vision politique bi Sénégal war a am waaye itam li nga xam ne moo nar a am ci réew mi bu fekkente ne Macky Sall daal di nay forcé lu jëm ci wàllum troisième mandat. moom professeur Meissa Babou mu ne président Macky Sall bés bu jugee di jéem a ñor di lenn loo xam ne dafa jëm ci troisième mandat dina taal dëkk bi te ba noppi itam loo xam ne sénégalais yëpp ñoo taxaw opposé wu ci kanamu Abdoulaye Wade nekk du fi amee kon Macky Sall bu ko naree yëkkati sénégalais yi toog ne cell nangul ko loolee moom sax xam na ne mënul nekk mënuñoo bañal Abdoulaye Wade troisième mandat bëgg koo nangul président Macky Sall c'est impossible. te ba noppi itam sénégalais yi dañoo nekk ñoo xam ni ñu tey lañ ñu dal lañ waaye itam ñu tolérant lañ ci lépp loo xam ni yow mën nga leen di jiite di leen ko def waaye nag lii problème bi mooy bés bu ñu fippoo ba wan la seen bopp nga xam ne lépp dëgg la du ñu dagg mandat wu kenn duñ wax kenn demal sa yoon wala bàyyil suñu réew fekk sa mandat jeexagul waaye bés bu jeexee ñoom ñëppay taxaw temm ne la kat jëlal say dëbës te nga dem sa yoon ndax lañ la fi mayoon jeex na waaye nag doo ñu yàpp te itam suñu am réew duñ ko dénk koo xam ni ñun dañ koo bëggatul mu nekk fii loolee nag mooy kàddu yi professeur Meissa Babou mu ne kii di président Macky Sall li mu war a def mooy préparé wu à ce que moom mu taxaw waxtaan ak sénégalais yi ne leen kat dinaa def li nga xam ni mooy la ma diglante woon ak yéen mooy que ne nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs man matal naa samay juróom-ñaari at matal sama yeneen juróomi at donc muy 12 ans ma toog ko ci bopp nguur gi kon nag matal na damay dem leen di sant di leen gërëm di leen remercier loolee kese mooy discours bu responsable boo xam ne président Macky Sall mën na koo def daal di yéem sénégalais yëpp te ba noppi itam indi beneen climat de confiance ak d'alternance boo xam ne mooy am ci réew mi climat boo xam ne dafay permettre moom benn jàngat boo xam ne def na ko jëm ci bailleurs yi maanaam investisseurs yi nga xam ne ñiy bëgg a ñëw Sénégal ñoom ñooñee bu ñuy ñëw dañuy def ay enquête yoo xam ne dañuy jël benn cabinet ne leen damaa bëgg a xam ndax réew mi mu bëgg a investir sama xaalis am na jàmm ndax réew moomu du am ay soulèvement yu bëri ndax réew moomu itam justice bi tëddee na njaaxaanaay foofee nag mooy nekk problème ndax suñu justice ñëpp gis nañ jamono ji ni mu mel nekk na justice bu nërmeelu justice boo xam ne tëddeewul njaaxaanaay nekkul itam nday di seex ndax ñëpp xam nañ ne ñoo am une justice à 2 vitesses une justice pour les forts et une justice pour les faibles fort et faible nag dañ koy déggee ni pouvoir ak opposition yow bu dee da ngaa faree ak le président de la république yaa ngi ci jàmm yaa ngi ci salaam defal lu la neex dara du la ci fekk exemple Bougazelli mi ngi nii ñu jàpp ci ay mbirum faux billets mi ngi doxi ay soxlaam Pape Alé Niang mi ngi nii ñu jàpp ci loo xam ne ab liggéeyam la moom mu daal di koy fésal mi ngi nee ca kaso ba nga xam ne moo nekk ci si bi xotaan moo lay wan ne kon suñu justice dafa nekk à 2 vitesses loolu nag moo lay wan ni bu fekkente ne dañoo nar a continuer nu ni mel investisseurs yenn yi dinañ ragal a ñëw Sénégal te ba noppi itam dina am lu bëree bëri loo xam ne da koy yàq si suñu am koom-koom Sénégal réew la boo xam ne mën nañoo am confiance ci suñu bopp waaye itam gën a defaru ngir mën jëm ca kanam bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo di professeur Meissa Babou mu ne nag président Macky Sall il a une chance historique d'écrire l'histoire politique du Sénégal ba noppi itam su ko defee dina nekk un exemple boo xam ne toute l'Afrique devra le suivre ndax moom président Macky Sall il sera le premier président de la République boo xam ne day renoncer ci troisième mandat directement avant sax population am di am soulèvement bu muy def wala lenn loo xam ne dafay jëm ci wàllu manifestation loolee mooy li nga xam ne nag faw ñu jëm ko ci suñu Sénégal gile ndax Sénégal réew la goo xam ne réew mu neex a defar la réew la itam boo xam ne ñi fi dëgëruñu bopp te itam naqariwuñoo waxal ñoom daal liñ bëgg mooy na ngay jëflante ak ñoom la nga xam ne mooy kaddu yi nga yëkkati woon depuis ba nga nekkee ci nguur gi waxante woon ak ñoom li ngay def boo ko jéemulee respecté bëgg indi leneen bëgg leen koo forcer ñoom dinañ la won seen bopp te buñ la ko wanee professeur Meissa Babou nee nañ des Sénégalais ont tendance à être très violents quand ils se révoltent loolee nag dafa nekk jikkooy koo xam ne day def tekk def tey ñu naan le silence est d'or du wax waaye nag boo juumee ba réveillé ko ba yee ko ba indi jafe-jafe seen diggante da ngay gis dëggantaan kii nu mu mel xam ne kat ñàkkul fulla ñàkkul fayda waaye itam bëggul kenn ku ko yepp loolee mooy jikkooy sénégalais yi moo tax président Macky Sall ci atum 2024 il a une chance historique mu daal di changer l'histoire du Sénégal mu daal di bindaat wàllum politique bu Sénégal bindaat itam lépp loo xam ne day nekk indélébile ci histoire politique bu Sénégal ndax bés bu fekkente ne moom président Macky Sall taxaw ne man sénégalais yi maa ngi leen di remercier di leen gërëm du ma def troisième mandat ndax loolu waxuñ ko ci constitution bi Sénégal loolu lañ ko fiy tere
moom dina nekk loo xam ne dafay taq nekk tache d'huile dootul dañ ba mukk te képp ku koy succéder rek doo am fitu wax wala nga ŋang lu jëm ci wàllum troisième mandat ndax bu boobaa dinañ la ne xoolal ci sa prédécesseur bi ñuy woowee président Macky Sall la mu defoon ci Sénégal nekk loo xam ne ñëpp ko glorifié nekk loo xam ne ñëpp ko rafetlu kon yow jéemal roy si moom bu fekkente ne da ngaa bëgg a nekk koo xam ni sénégalais lañ lay considéré professeur Meissa Babou mu ne nag nañ jéem a xool naka la ñuy def ngir daal di soppi wàllum politique ci Sénégal waaye itam lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllum jàmm ak salaam ñu mën koo suqat kenn nag actuellement moom la yàlla jox boobu la chance ngir mu def ko ci réew mi et ce n'est nul autre que le président Macky Sall am na chance bi nag na ci jéem a jàpp taxaw ci bu baax a baax xam ne nguur dafay jeex mu toogaat fi 10 ans wala 20 ans lu mu ci mënti doon un jour dafay ñëw mu daal di quitter le pouvoir ndax rien n'est éternel dans ce monde te lépp loo fi gis rek dafay daal di jeex moo tax nag soxlawul di ci ngoy soxlawul di ci jugeekoo bu ñaaw boo xam ni sa famille sax dañuy am histoire boo xam ni da leen di topp abadan daay mën loolee nag dara jaru ko te dara jarul wax sa lenn loo xam ni dafa jëm ci wàllum pouvoir ci wàllum yorum réew ndax nag président Macky Sall il a fait ses preuves def na fi 12 ans presque yoo xam ni moom liggéey na yenn yi ci Sénégal waaye nag sénégalais yi am na benn manque de satisfaction boo xam ni ñoom nemmeeku nañ ko ci liggéeyam manque de satisfaction boobu jëm ci li nga xam ne mooy denrées de première nécessité yi jëm itam ci li nga xam ni moom la justice bu Sénégal di doxee bëri itam ay scandale yoo xam ne dañ ciy dégg réew mi bëri itam ay mbir yoo xam ni dañ ciy dégg ay investissement yoo xam ne lañ ci def ci alal bëri na bëri goo xam ni kenn mënu koo supporter kenn mënu koo accepter loolu yëpp Sénégal yi moom lañ dajale boole ko dundu gu métti gi comme niñ ko waxee léegi tax ñoom ñu bëgg kii di président Macky Sall mu daal di leen abal ci suñu am réew bu ko defee 2024 ñu tànn keneen ku mën a ñëw toog remplacer ko au sein du pouvoir kooku ñuy tànn nag mën na nekk koo xam ni mu ngi ci pouvoir bi comme mi ngi ci opposition bi yàlla rek moom moo xam lan mooy xew ci atum 2024 waaye lu ci mënti am mooy Sénégalais yi am na benn vision bu ñu am ci Macky Sall ak ñi ko wër kon nag ce sera peu probable ñuy gis président di génnee ci biir APR wala ci biir Benno Bokk Yaakaar li ñu gën a yaakaar mooy ci biir opposition bi bëri nañu ci nekk nag ci opposition bi waaye ku ci nekk xam nga ni nga mel te Sénégalais yi itam am na ay profil yoo xam ne Sénégalais yi gis nañu leen te xam nañ bu baax a baax seen njëriñ bi ñu mën a amal réew mi waaye nag le dernier choix revient aux Sénégalais ñoom ñooy tànn ki nga xam ni moom moo leen doy ñoom ñooy tànn ki ñu bëgg mu nekk seen prochain président de la République du Sénégal waaye nag ci tënk professeur Meissa Babou kàddoom yële dafa am solo te sénégalais yëpp war nañ cee bàyyi xel ndax nag bu fekkente dañoo nekk ci am réew boo xam ne saa su ne day am ay tension politique waaye itam nga xam ne ñoom ñoo ngànk nguur gi ñoom bëgg nañ saa su nekk ñuy nekk ñi nga xam ne ñooy nekk à la tête du pouvoir di jur ay jafe-jafe ci réew mi dina tax ay investisseurs di daal di daw waaye itam dina tax image bi nga xam ni réew mi war na koo mën a am partout dans le monde duñ ko mës a am Sénégal nag dañ ñoo mës a xamee jàmm mës ñoo xamee salaam xamee ñu itam li nga xam ni moo di démocratie bu jaar yoon waaye ñëpp nemmeeku nañ ne ci nguurab président Macky Sall démocratie nërmelu na démocratie wàññeeku na ci ab doole démocratie itam wàññeeku na ci cër bi nga xam ni daan nañ ko jox fii ci Sénégal te dañoo dem a dem ba suñu ay institution sax kenn respecté tu ko président de la république ñëpp xam nañ ne ab institution la jamono yi nga xam ni Abdou Diouf mi ngi nekk président de la république kenn sañul waan taxaw di ko daggal ay saaga jamono yi nga xam ne même Abdoulaye Wade bi mu ko nekkee kenn sañul waan taxaw di yëkkati yenn kaddu yi di ko teg ci ab deram ñëpp a ngi daan kaas nag naan lii doyuñu bëgguñu lii na fi jóge et tout mais doo dégg mukk yenn kaddu yu ñagas yi wala yenn kaddu yoo xam ne dafa insolent yu trop daal di jógee ko ci ay nit ko ci kaw président de la république Macky Sall nag ñëpp gis nañ nguuram nit ñi yëkkati ci ay kàddu teg ko ci deram bi doy na waar trop liñ ko yëkkati ci ay saaga itam jagleel ko nekk na lu doy waar ba ci kenn sax ci ñi nga xam ne daan nañ ko def ñëw na un jour rejoindre ko muy Khalifa Sall ñëpp xam nañu ko loolee nekk loo xam ni dafa tuutil suñuy institution ndax koo xam ne taxaw di saaga président de la république xëy suba lëngoo ak moom loolu dafay wane doyadi ak itam ak jox cër suñu ay institution ba tax na sénégalais yu ci bëri faaleetuñ institution yooyu te loolu du dëgg du yoon dañ leen war a jox cër respecté leen waaye itam jox leen ak yelleef bi nga xam ne ñoom la ñu yelloo waaye itam yeneen ay institution kenn respecté tu ko surtout lu jëm suñu wàllum justice muy procureur muy lu jëm ci wàllum juge muy lu jëm ci wàllum doyen des juges ba ci conseil constitutionnel ñoom ñëpp amatul benn valeur boo xam ne am nañu ko ci réew mi te dara waralu ko lu dul doxalin bi nga xam ne suñu ay politique daal dinañ ko am doxalin bi nga xam ne pouvoir exécutif am na ko ci kaw pouvoir judiciaire loolu nag faw mu dañ faw mu jeex bu ñu bëggee suñu am réew daal di tegu ci yoon li nga xam ne Souleymane Teliko waxoon na ko yàgg na dafa nekk loo xam ne lu impératif la pour un pays comme le Sénégal mooy que ni dañoo war a am séparation des pouvoirs bu fekkente ne ki nga xam ni nekk ci exécutif bi moom mooy mën a tax
magistrat bi am promotion kooku day tax moom magistrat bi muy nekk ci ay waawam di ko defal li mu bëgg ngir daal di mën a am promotion. waaye nag bu fekkonte ne lii may promotion magistrat bi laalewul lenn ak lu jëm ci pouvoir exécutif day nekk au sein même du pouvoir judiciaire loolee doon na mën a tax ñoom ñu am seen indépendance ba ku leen tënk ne leen defal lii ñu daal di bif sa loxo ne la kat li nga xam ni moom la yoon maye moom la ñuy daal di doxal. loolee mooy tax suñu am réew mën a amaat valeur bi mu amoon démb waaye nag lu ci mënti am professeur Meissa Babou mi ngi woo Sénégalais yëpp à ce que ñu ànd ak dal ànd ak tey waaye itam ñu ànd ak li nga xam ni moom mooy jàmm ak salaam ndax ci la lépp xaj te Sénégal gi suñu Sénégal la ñun ñëpp ñoo ko mën a ànd booloo defar ko sinon ay jafe-jafe mën na cee juddu te bu boobaa ñun Sénégalais yi dong ñoo ciy loru ñoom ña ca kaw dinañ protéger wu laxatu ba dara du leen dal seeni ay njaboot itam nekk ci jàmm ñun suñu ay yos daal di loru. mbokki internautes yi safoo seetaan AGT News lii moo nekkoon suñu jàngat abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor.